nee ñu mas na jaar ci yoon ba àgg ci suñu borom tabaraka wa taala mu yen ko ci ay may lu diis mu romb diw sàngam bu ma ko tuddoon ngeen xam ko mu yenni ko mu delleeg suñu borom sëfati ko ba mu diis mu romb diw sàngam mu yenni ko ba ca yoonu ñetteel ba ñu baddil ko mu jaar koo xam ne du yoon kenn xamu fa kenn du ko fa foog mu ñëw indaale loo xam ne kenn mësu koo gis kenn xamul lu mu doon ci li ko suñu borom def nga xam ne dafa boole riche ak fort riche mooy ki bari le fort mooy ki am sañ-sañ mu boole ñaar yépp loolu mooy li nga xam ne moo taxoon mu boole garaat yu bari xaadimu rasul ci moom lañ ko xamee xubbul xaws jamono ji ne dana fa am mu jaddit téeméeri at bu ne dana ca am naka noonu wakil naka noonu afraad alam yi léeg-léeg dana dañu di am nga xam ne kon benn marto bu ci nekk bu kenn taxawee ne maa ca taxaw keneen dana ñëw ne taxaw naa ci keneen ñëw ne taxaw naa ci xaadimu rasul lañ déggagul ku ci taxaw ku ñëw ci taxaw te lim ko jëndee ñu bari waxaale nañu njëgga mu gis ci ñoom ñu wàññi ko boo xamee ne nag doomu aadama bi suñu borom may ne ko du jullee ñaari rakka mu toll ne li jaam yépp jaamu yàlla li jaam yépp jaamu yàlla ñaari rakka mu toll ni nga xam ne kon ñaari rakkaam rek mën na bay bindeef yépp ëllëg ci seen bàmmeel ak àjjana ak ca àjjana ci tuyaaba ko suñu borom ne wooteel mu wootee dafa woote ci ndigalal yàlla waaye wootewul ci bànneex wootewul ci leneen borom xam-xam yi ñoom buñ ko xañtoo daañu xam ni mu demee daañu ko gis daañu xam ne suñu borom sañ-sañ la te dara tëwu ko te ñàkkul dara lépp la am te lu ko soob mu def waxoon naa sànq ci suñu borom ngëneelam ni muy fabee jaam teg ci kawub jaam ni mu fabee Abu Bakr Siddiq yëkkati ko ba nga xam ne gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jullit ñëpp moo ci féete kaw fab Omar ibn Hisham muy Abu Jahl teg ko ca suuf ba mu mel ne Firawna wala mu yées ko te ñoom ñaar ñoo bokk juddooloo suñu yaroo ñu léppee xam ne kon suñu borom lu ko soob lay def bu bihima masala zu tawfiqi bi ka Abi Jahl wa ka Siddiq ni ko Sëñ Tuubaa waxee bu fekkente ne nag dañu ne alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi dëgg moom day féete kaw rek waaye du féete suuf mukk bu mu dëgg mën na tàmbalee sew waaye du dog mukk Sëñ Tuubaa yoonam bi ñu koy tàmbalee sos bari na xol yu nanguwul woon te ñàkk a nangu nga dug jubadi waaye seet na muy amee mu jaaxal leen moo taxoon ñi am sikki sàkka borom ci si xol yi nag borom baat yi ñëpp ñoom xamoon nañu te nangu nañu xam nañu sas bi ñu ko sas te kenn du ko bay ku dul moom te bu ñëwul mu booy wax na ne ñi nga xam ñëpp aju nañ ci man bu ñu ajul woon ci man ñu dugg safara kon maay seen xeet li kon ñàkk a ñëw ak jamono musiba lay doon ci mbindeef yi gën a bari kon ak ñëwu jamonoom ñëw gën a raw la di xiyaas ñi nga xam ne noonu lañ koy waxe mu ne képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo sag fay mooy texee di gu ñu bind ca ndeyi téere yi mu ne itam texee di képp ku ma soppul suñu borom bind ne ko te du ko far te nekk gi ma nekk di jaam suñu borom buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu war la lu mënu la ñàkk la bokk na ci sëñ Abdou Lahad nekk xam na ne sama xarit la woon lool ba mu ne ma boo fi dellu séeréer danaa la jox ci katabalaahu yi sëñ Tuubaa bi lu bari katabalaahu yooyu am na te yoo xam ne du lu ñuy wax kenn du ko nekk li te dafa naan suñu borom bind na maanaam ci xalimaam ne diw sàngam nangam ak nangam du lu ñuy waxtaane ci mbooloo du lu ñuy wax waaye li leer dafa wax ba tayyi texee di képp ku aju ci moom te mu nangu sa aju képp ku mu nangu sa taali bi moom lu leer la insha allah texe nga ndax lu suñu borom wax la te lu suñu borom wax suñu borom wax ñu dëgg kon nag gannaaw nee na xalituma sinani bi fatri fala takun an xidmati bi fatri liggéeyal ko bokk na ci formé jaamu yàlla yi gën a mag
tabarkalla waaw mu ni waaw ma kon laaj yi dana bari waaw xanaa murid bu nekk jàng na ko ñu waxee ne ajabani rahmanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi boo xam ne suñu borom nangu na sa ñaan wuyu na woote bi nga ko woo juróom-ñaar fukki junni at te bindagul mbindeef yi dan dana jaaxal ko xamul tasawuf waaye ruuxu yi nga xam ne ñoom la suñu borom boole woon ak ruuxu yonent bi ñuy sëmb ci géej juróom-ñaari géej yooyu ñoom rek a sañ wax loolu ñoom rek a sañ wax loolu ki gis asrul masun rek moo sañ wax loolu suñu borom wuyu na ma nangu na sama ñaan juróom-ñaar fukki junni at te bindagul mbindeef yi man dañ koo doy waar ki àgg ci suñu borom rek moo ko sañ wax jëmm jooju nga xam ne kon suñu borom nangu na lu mu ko ñaan mu ne wali qaada sirran xaaba an xayri il muhit suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla xamu ko ku dul yàlla rek la wax xaaba an xayrihi suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne secret boo xam ne ku dul moom suñu borom ma ko jox xamu ko day waar mbóot ma mu doon na mu doone secret ba suñu borom nëbb ko jaam ñëpp ku dul ki mu ko jox noonu la njëriñ la bare nag jëmm joo xam ne wane na ne moom ca àgguwaay bi ma sëkk ci la àgg liggéeyal ko mu ne li tax mu ne falaata ko an xidmati bi fatiri sëñ Tuubaa santaane ne jaamu yàlla ba tey jàngale na ba mënatu la jàngale mu samp ñuy jàngale mu jaamu yàlla dëkk ci jaamu yàlla ba xàmmewul guddeeg bëccëg julli amalu ko woon waxtu lu dul waxtu wu dëgg ni la julli ba julli ci bureau borom Ndar julli ba julli ci kaw géej gi ci kaw gërëm dëkkee koor dëkkee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkee julli ci moom dëkkee jàng ci alxuraan fonk alxuraan fonk boo xam ne mosuñu koo xam ci ñu ko jiitu bi mu dikkee daf waxtaan naa ko ci conférence mbiru alxuraan moomu mag ñi niñ daan jàng alxuraan ak boole yi wañ yi niñ ko daan defee ak bu mu dikkee ni nga xam ne noonu la leen wane maqaamam alxuraan ak dayob alxuraan ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a fonke ba dindi defi ñu daan def yépp dindi ko teg fee nga xam ne boo bindee kaamil alxuraan sa tur sax boo ko ci bindee bu ñëwee far ko ne alxuraan mun la dend ak dara waru la dend ak dara fonk boo xam ne la mu gën a fonk ca lay teg téere yi tëdd moom ci suuf ndax fonk suñu borom tabaraka wa taala ak wet ko ak ragal ko boo xam ne nag jëmm ju demee noonu nga xam ne dem na ba ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp boo xam ne am nga wilaaya bir na la ne kéemaan nga suñu borom la kéemaan nga suñu borom wàcc ci suuf si la moo di wute nag bindee fi kon kéemaan la boo xam ne suñu borom a ko wàccee loolu mooy suñu borom def la ko soob lam gën a yéemee fi mu indi ko ci nit ñu ñuul ñi indi ko ci Sénégal kon ni mu ko waxee rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdatun du ma leen lu dul yërmande ji suñu borom wàcc ci adduna xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nëbb léppam ndax lennam xajul ci adduna ba indi doomu aadama gi kese wan ko nit ñi ngir mu wan leen yoon wi sëñ Tuubaa suñu borom dafa nëbb léppam ba feeñal ci moom ak wet boo xam ne tax na doomu aadama gi mu doon ñi ko jege sax dañ ciy am sikki sàkk ndax farlu boo xam ne nit koo xam ne doo sonn doo tayyi doo bàyyi xame woo am ak ñàkk xame woo dara ci li mbindeef yi nelaw not nga ko not nga nelaw not nooflaay not njàqare not tiit nga xam ne dara mënu laa tiital amul dara loo xamem melaw doomu aadama gi yëpp dañ na ba set nga xam ne dara desul lu dul suñu borom rek a fa des maanaam bëgg gi mu bëgg suñu borom nga xam ne cër yi suñu borom ndax moo tax mu ne xawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinu naa sama bànneex far suñu bànneex nun mu ngi jublu ci dëgg maanaam dëgg rek ay bànneexam leneen lu dul dëgg ak nu mu neex ak nu mu mën a mel ak lu mu rëy rëy du bànneexam naqar lay doon ci moom la tax bi muy woy jaawartu nga xam ne mooy xaatimatul mataaf jaawartu bil fuqaari rabbil mu'in mal am na ay laaj nan kii lañ ci laaj kon daal maanaam rek ci misaal boobu liggéeyal ko moom kenn ku ne war nga koo def ak nañ ko mën a liggéeyal rek ndax bu ëllëgee bu suñu borom di fay ñi ko doon liggéey nga bañ a taxaw fee sa bopp si ñuy fay jërëjëf sëñ Sam boobu laaj leer na fii sëriñ Fallou Garas Kéré mooy laaj ci turu daayira bi lu sëriñ Touba am ci xasida yi ak ñi koy jàng lu mu leen di jural dine daa gi sëriñ bi ne isa katat muhtazza arsullahi wa sabbahat malaikul illahi
xaaraqulaatee maal fasaadi mustamani xas bi la kasaari ak ñi jàng xasida yi nga xam ngi lu muy firi yan teggin lañ war a sàppanteel ba mën koo jàng ba mën koo jariñu ak Sëriñ Tuubaa am ëllëg. Sëriñ Tuubaa la nga am ëllëg ci xasida yi yàlla ko xam ak moom mën nañ cee xamee ne li mu wax tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi tariqat qadar xaajaati bi rawdil basti buy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day taxañ yoonu gaa yu baax yi daal di àgg xaat di saasi suñu borom faj aajoom yépp notal ko xol yi texe yépp suñu borom jagleel ko itam loxoom buy tàll li jëm ci moom te du bank mukk di ko jox lu mu ko ñaan loolu doy na sëkk xasida yi nag ni mu ko waxee tafuuqu cheikh tarbiya bi kulli xayr wa tariqu tarqiya xasidam yi bu fekkee nit ki mi ngi koy jàng te jox ko xaqam daf koy fóot waxtaan ba tey ne xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy def ci nit ki waaye xasida yépp wax nañu ba tey ni mu wax ne ñetti xaaj la li mu defoon bi mu demagul ci géej gi ak li mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy agsi ci ama shahid naa bi karam ak li mu bind li tàmbalee ci ama shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge waaye leen lu ci nekk bu nit ki bu ko dee jàng te jox ko xaqam ngërëmal yàlla la ci am ngërëmal yàlla nag moo féete kaw lépp waaye nag dafa am ay charte bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng po taxu koy jàng puukare taxu koy jàng dafa ànd ak njàppam jublu penku mel ne kuy jàng alquran fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasiday Sëñ Tuubaa yi salaatu alnabi yi ci nekk mu fas ko yéenee jàng feeg mi ngi koy jàng dañ koy fóot di ko fóot ba mu set waxtu woo xam ne jóge na ca day daal di mel ne wurus woowu nga xam ne dafa jóge fañ ko doon jase mu taq suuf taq ban taq lépp biñ ko raxasee ba mu set ñu ruyal ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko loolu la xasida yi di def nee na nag li nga xam ne gannaaw am shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge la ñod ji la jañ la lépp loo bëgg ci ko wut boo ko ci sàkkoo am lépp loo ragal di ko ci jañ boo ci sàkkoo yàlla musal la ca mu musal la ca xasida yi nag dafa am tarbiya am tarqiya mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna lépp lu génn ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn taatan nag xolam mu mel ne ndab loo xam da nga ko raxas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatan muy taw ndax xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu yàlla am gannaaw farate yi ci gën a màgg mooy tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tabi ci mbindeef yi ndax mooy yërmande yàlla ju wàcc ci kaw suuf bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi jël la naan lépp loo ci bëgg da nga ko am waaye daf lay tërbiye di la tarqiya daf lay tërbiye di la tarqiya te tarqiya mooy di la di la yéege ci yàlla tërbiya mooy di dindi ci yow di ko yi nga xam ne di ko yu bon yépp la nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib jaalibatul maraaxib moom dafa bari ay secret dafa diis nit ki mën na koo jàng ci ndigal ni ko Sëñ Tuubaa binde rek jox ko taalibe ñu war koo jàng mën na koo jàng ci ndigalal isnul xaas bu dee ci al isnul xaas moom dafa am fu ñu ko ci yemal dafa diis goo xam ne bu fekkente ne ci al isnul xaas la nit ki na ko yemale fañ ko yemloo na ca def sàmmonteeg teg yi nii war ndax Sëñ Tuubaa nee na wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maqtasa bihi zu isri al adab lay wax maanaam teggin dafa wax ne hada ci bi muy bind lahdu qadal hada wa inni dama ijaba al muridina ghayr inaba talab man awat ta'addub wa liyata adab wa zaka wajaba il kullu man ghayri ramati ba fa innahu ya'am fawzan wa intifa képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp yàlla ci lu àndul ak teggin daañu la xañ ak pexe te daañu la xañ njëriñ te la ngay wut moo tax kon xasida gu mel ne maraaxib ak yeneen yi nga xam ne demee na ne moom bu fekkente ne yaa ngi koy jàng laaj nañ ci nga sàmmonteeg teggin bu fekkee ne itam al iznul aam la ni ko sëñ bi bind rek jox ko taalibe yi ñu war a jàng xasida yëpp mu mel ne alquran ni ko suñu borom wàccee sant jaam ñi di ko jàng muy al iznul aam wala salaatu ala nabi ni alquran waxee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nga xam ne digal nañ ko jaam ñëpp nga xam ne al iznul aam boobu boo ko dee def foo mën a amee benn ki am al iznul xaas mën na faa am fukki junni waaye benn bu ci nekk am na njëriñ am na tuyaaba te dana njëriñ xolu nit ki koy def waaye bu fekkente ne nag ànd naag ay teggiin
te teggin yi bokk na ci bu ci dugal toog bu ci dugal sa waxi bopp ndax wax joo fa mën a dugal dafa sëñ Tuubaa bi gën a ko gën a jub loo fa def lu mu rafet lu mu neex lu ko nit ñi lu mu neex neex nit ñi li sëñ Tuubaa bind lam fa bindoon moo gën a neex yàlla gën a neex yonent bi moo ëpp njariñ moo gën di teggin nga sàmmoonteeg moom bu ko defee kon xasida yi jàng ko bokk na ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko bindee ba suñu jonni yàlla fu mu toll ñu di ko ci bindal tuyaaba waaye waxtu wu ko ab jaam jàngee itam tuyaaba de jeneen tuyaaba ju bokkul ak tuyaaba jooju yokkooti ca kon ki nga xam ne moo koy jàng mu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu ko jàngee ba noppi ñaan yool ba def ko addi sëñ Tuubaa muy liggéeyal ko ñetti yoon ñetti liggéey ñu dajaloo ci leen lu gàttal laaj def naa bari nañu baara jël kii moom sëñ Abdou Wahab moo koy laaj nee na nga ngi laaj ci lu jëm ci alquran nee na inna anzalnahu fii laylatil qadri mi ngi wàcc ci guddi laylatul qadr moom alquran te it mu gis ci yeneen hadis ñu wax ne ay sànga mi ngi wàcc Makka yi wàcc Madina te diggante bi day at yu sore muy laaj ba xam ndax kon defe ne la alquran daal kon dafa wàcc ci ay at yu tegal dafa wàcc ci lu wàcciwul ci genn guddi dafa wàcc ci ay at yu sore muy la sàkku ak leerlu ci loolu bismillah alquran dafa wàcc nangami yoon wàcce na ca jóge ci ummul kitaab jëm ci lawhul mahfuz muy benn wàcc mu jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan su mujj sii muy ñaareel jóge ci asamaan su mujj sii ñëw ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam muy ñetteel wàcc ba muy jóge ci ummul kitaab mooy fa bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala nga xam ne ñëwagul ci lawhul mahfuz kenn bindagu ko fenn ba mu ko jógee ñëw ci lawhul mahfuz ñu bind ko ñenn nag ci ñi koy yër ñu ne aw wenn bind la ci ak xabb moom alquran juróom-benn fukki xisib yëpp nekk fa ba nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci adduna bi mu ñëwee ci adduna muy def ñu wàcc ca lañ ko wàccee laylatul qadar ñu wàccee ko ca asamaan maanaam ca lawhul mahfuz indi ko ci asamaan su mujj si asamaan su mujj si nag muy def gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar nit ñi te yar da ngay topp nit ki di ko seet fu mu defee lu dul noonu nga xamal ko ne loolu kenn waru koo def xamal ko la muy wàññi tere ka ko fu mu rombe lu mu waroon a def te muy lu baax nga xamal ko ne lii lu baax la bu jotatee dañ ko def foo xam ne fii yow am na lu ñu la laaj alquran ñëw tontu laaj booba nga xam ne kon fépp foo xamee ne saxaaba yi werante nañu wala ñu jaaxle bëgg a xam luy yoon aaya wàcc da nga xam ne mooy tontu loola Sidna Jibril indi ko wàcce ko ci xolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi wax ko saxaaba yi wala yahudi yi nga xam ne jàngoon nañu téere yu njëkk ya dal di ciy gis ay xabaar yi ñoo xam ne ku dulub yonent xamu ko ñu bëgg a nattu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj ndax bëgg a dimbali yéefari Makka ne leen xamul lii kon du yonent bu ñëwee laaj ko loolu Jibril dal di jëlee ca asamaan su mujj si aaya ji tontu loola ñëw wax ko yonente bi bu bu fekkee ne xew-xew bu bon am na nan lañ ci war a def yonente bi sallallahu alayhi wasallam aaya wàccegul mu xalaat ci xelam lan lañ ci war a def bu fekkente ne aaya ji ñëw na benn mu xam ne noonu mu defoon noona la mu bàyyi ko ci loolu wala mu xam ne njuumte la mu ne ko bul defat noonu nii la indi aaya ji nga xam ne kon aaya yi bi nga xamee ne yéefar yi ñu ngi naan ko teewoon alxuraan yi nga wàcce téere bi noonu benn yoon alxuraan ne tontu ne leen déedéet lu tax ay illa yu bari la wàcc gi ñuy wàcc par aaya di am benn mu sax ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba du ko fàtte ñaareel bi mu bañ a diis goo xam ne dana ko gaañ ndax aaya bu daan wàcc day diis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne bu nekkee ci bis bu sedd ba sedd bi gën a tar bu aaya ji wàccee day ñaq ba ñaq wi di sebb di wax nga xam ne bu fekkente ne aayaa ngi wàcc bu waree ci kaw gëléem gi bu dalul di yës bootul tànk yi dem ndax day diis ba dootu ko attan ndax bu aaya ji wàcc bu fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na tenkam wala loxoom benn jëmm bu aaya di wàcc kooku bu xëccul cëram boobu dana damm ndax diis gi mu diis kon bu aaya ji alxuraan téere bépp mënu la wàcce ndoo kon benn yoon ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkente ne nag aaya ji kon benn ci illa yi muy dikk ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam attan ko ñaareel bi muy dikk ngir di tontu laaj yi ngir saxaaba yi gën koo mokkal mu gën a sax ci xolu yonent bi bu fekkee ne xew-xew boobu ñëwati na xew-xew boobu xewoon ba aaya ji wàcc aaya ji dina ko fàttali ba faw ba nuy xam lu ñu ci war a wattandiku wala lu ñu ci war a jëf ñetteel bi saxaaba yi mën koo mokkal ndax bu ñëwee woon benn yoon ñu bëgg a dal di bind ku nekk bëgg bindal sa bopp kaamil yépp dana am ñu ko dul am waaye bu fekkente ne aaya day wàcc benn saxaaba yépp ku nekk bindal ko sa bopp ñi nga xam ne ñoo doon secrétaire yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko bindal ku ci nekk bind
ñu bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yëpp am ko ba téere bi mat ci ñaar fukki at ak ñett gannaaw ñetti at yi nga xam ne wax yi bi dafa wàccul te bi nga xamee ne ci iqra wàcc na ba noppi ba am ñetti at wax yi wàccul ba tax wadduha wàcc wala li daal di moo da akara bu ko maqalee ngir yéefar yi doon wax naan boromam bi daf koo mere léegi wala daf koo bàyyi wala daf koo bañ ndax ñetti at yi mu toog benn aaya wàccul lu dul ñetti at yooyu rek kon waxtu wu nekk aaya di wàcc jibril di indi ay aaya ci melo yu wuute li nga xam ne noonu la waxe forme wax yi askal wax yi loolu moo tax alquran wàcce na benn yoon jóge ca umul kitab ñëw ci lawh mahfuz benn yoon jóge ci lawh mahfuz ñëw ci asmaa dunya benn yoon waaye nag bi muy ñëw nag ci jaam ñi di leen ñi mu defal leen ko par ay leçon ngir ñu mokka ko bañ koo fàtte lim leen di tontu itam yonent bi ay laaj di tontu itam yëgoot yi la nga xam ne moom la ñuy nëbb ci biir ak pexe ya di ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne itam naafeq la ñëw di jëf te li muy jëf du dëgg ci moom alquran ñëw yee ci yonent bi ne ko nangam la loolu moo waral kon alquran wàcc yooyu la wàcc borom laaj bi nee na sant na lool neen leer na ñi di ko dégg lépp leer na ko kii ma ne mu ngi laaj bàyyi sëriñ lay mooy laaj na àndaale bu baax lu muy jariñ nit ak ba tey toogaa lekk defe lu muy wàññi nit àndaale bu baax ba ñu tuddee a cheikhul murabbi dañ ko caa teg gis ngeen sànq bi may wax ci alquran yowmal xiyaam kii rëccu àndaale bi bon ji ba naan yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalilan laqad dallani an dikri ba'da is jaani wa kaana shaytaan li insaani xazula àndaale bi bon ni muy yóbbaale nit ci lu bon noonu la àndaale bi baax di yóbbaale nit ci lu baax ndax dañu ne sang day sange wàll yu day wàlle sang day sange mooy lan sang mooy borom jikko yu rafet day sange bu dafa lay sang ba nga set maanaam daf lay wàlle ci jikkoom yu rafet yooyu le ndax benn nga roy ko wala mu yóbbaale la bu yàggee rek nga mel ni moom wala fi dañuy wax ne lu yàgg ci njaw di njaw wàll yu day wàlle wàll yu moom gis ko rek daf lay fàttali yàlla jogeeg moom day leeral sa xol day setal sa xol bu ko defee mën na la wàllu wilaaya wala mu wàll la ak baax moo tax ñu ne day wàlle àndaale bi baax moom mën na yóbbu nit fu nekk dañu ne wax ma sa xarit moo wax la sa jikko wax ma sa àndandoo moo wax la sa jikko ndax ko kullu qarinin bil muqarini yaqtadi boo jàngee nahju qadaa'il boobu da nga gis li ñuy askane sidna Ali ne yuqaasu lmaru bilmari ida ma lmaru haadaahu ka xad maachaahu ka xadwi naali binnaali ida ma naalu haadaahu mu ni fala tasxab axal jahli fa iyaaka wa iyaahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaqaahu na nga wattandiku ànd ak aji bon bari na aji am xel ku baax koo xam ne la ko alak mooy ànd ak ku bon naka noonu itam ànd ak ku baax ki noonu lay baaxale ki nga xam ne dafa baaxul woon te ànd ak moom bu taqoog moom bu yàggee mu baax ñu ne daañu xiyaas nit kat ci xaritam ndax nit ak xaritam dañuy niroo ne ñaari dàll bu ñaari dàll yi dendee noonu la ñuy mel kon fu kiy dugg ki ci des dana fa dugg gannaaw xaritam la te day ànd ak moom fu mu dem yóbbaale ko fu mu dem ànd ak moom day dal di mel ne moom loolu gis mu ne ñu bu la baax këyee ànd lañ ñu baax la ca des noonu. Moussa Kébé mooy laaj lan moo gën ci liggéeyal yàlla ñett laaj lay mën a nekk benn lan moo gën ci liggéeyal yàlla luy maye barke lan moo koy xañee soo ko amee. liggéeyal yàlla dafa bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee mu tontu yu wuute li koy waral mooy ñi muy waxal ñoo wuute. da ngay gis ni mu ne ko lu gën lu may tax a dem àjjana wala lu gën ci liggéeyal yàlla mu ne la fonk sa ñaari waajur fekk booba xool na ba xam ne nit ki la manque ci moom mooy fonk waajur dafa ñàkk fonk waajur ni ma waxe woon ne docteur bi naka aarif billahi bu la nee jàkk rek ñetti téeméeri sidit ak fukk ak ñett yi nekk ci yow sidit gii mooy la gii sàcc